Assalamualaikum warahmatullah. Waaw ki pango daare wolof maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Waaw dama gis ku dugaloon santi waat yi ma ne xaaral ma fàttaliwaat leen rek bind bi nga xam ne doon nañ ko leeral ci santi tur yi. Kenn du wax santi waat yi, santi tur yi la ñuy wax ndax ñoom dañoo nekk ay loyaan yoo xamante ni maanaam ñoom tur rek la ñuy àndal. maanaam bépp baat boo gis rek ci wolof mu ànd ak ñoom ñi santi tur yi boo gisee mu ànd ak moom rek xamal ni kii moom tur la. waaw tur rek lay àndal nag du ànd ak leneen lu dul tur. waaw yenn saa itam mu mel ni lu ànd ak jëf fekk foofu da koo soppi mu nekk tur. lu mel ni tey jii boo nee wax gi nga wax ni wax gi foo ko waxee foofu noonu foofu wax tur la fa foofu wax tur la fa kon fépp foo gis mu ànd ak baat rek xamal ne baat ba mu àndal tur la. moom tur rek lay àndal du ànd ak leneen lu dul tur. looloo tax nu koy tuddee fii ci daaree wolof santi tur yi lañ koy tuddee. santi baat yi boo ko waxee day mel ni baat yi yëpp lay àndal te àndut ak baat yëpp. waaw ci baat la ci yii nii santi tur yi duñ ànd ak ci wala yeneen kii duñ ànd ak moom yeneen xeeti baat yi. waaw lu mel ni maa ngi dem gi xam nga loolu doo ko wax du ànd ak jëf kon tur kese lay àndal du ànd ak leneen. bari na nag saa wolof yu koy wax santi baat yi waaye na ngeen xam ni tur kese lay àndal. ñoom duñ ànd ak leneen lu dul tur lépp luñ ànd rek tur nga buñ ànd ak leneen duñ ànd ak leneen nag moom. waaw loolu daal mooy tënk bi bu ma la ko mënee leeral mu ngi mel ni ci arab ak diiku alif ga ak laam ga foo ko gisee rek tur la ismu la. ci français le nangam wala la nangam foo ko gisee xamal ni nangam ja tur la nangam ja noo la mooy tur. ci arab tam alif gi ak laam gi xam nga boo nee allahu al googu mooy nekk santu tur ci wàllu arab. waaw wala arrahmaanu ar boobu alif googu ak laam gi foo ko gisee rek xamal ni tur lay àndal. ci français tam noonu la demee ci wolof tam noonu la demee ñoom ñu loolu moom ñetti làkk yëpp nuroo nañ ko. waaw foo ko gisee le nangam foo ko gisee wala l apostrophe nangam l'expérience l'action wala la porte xam nga yooyu yëpp la table yooyu yëpp boo ko gisee rek la cay topp tur lay doon. lën nangam ja tur lay doon laa nangam ja tur la. al bu dee ci arab al nangam ja tur la. allahu arrahmaanu arrahimu xam nga assaarixu yooyu yëpp ay tur lañ. waaw xëy na nag am na saa wolof yoo xam ni ñoom ay santi waat lañ koy waxee waaye itam mu ngi noonu daal. waaw mu ngi noonu wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax nag dama ne woon naa ko indiwaat fii bu ko defee gën koo leeralaat.